alors kon nag mbokk yi comme ni ngeen ko dégg rek Doudou wax ko mu nekk wax ju nga xamante ne ni wax ju xel mun a nangu la. jox la paas jox la yóbbal nga dugg ci kër. si di mëti lay jàpp si ki nga xamante ne ni mooy ñaseen jàpp si ki nga xamante ne ni mooy waa kër Boukounta jàpp si ki nga xamante ne ni mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy jàpp si. ndax kat moom nee na dem bitim réew du ko bañ su fekkente ne ni dafay dem ngir jële fa xam-xam xam-xam nag su fekkente ne ni dañu ko jëli ji ba ñëw te séddewuñu ko ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko yitewoo su boobaawee xam-xam boobu day nax saay mënuñu wax nag ne dañu fi indi xam-xam wala dañoo am xam-xam ndax lépp lu nga xamante ne ni doomu aadama bi wax na ko fi wala mu def ko fi am na ko ko fi defoon wala bokk am na ko ko fi waxoon waaye nag bi dafa spécial wala dafa extraordinaire li tax mu spécial wala bokk li tax mu extraordinaire mooy ay doom aadama la yu nga xamante ne ni dañuy def taxaw seetlu si mbir mu nga xamante ne ni jar na def taxaw seetlu fi nga xamante ne ni fii la ñu ñëw tey muy Jamalaay Siin ay ndaw nekk fii di daan seen doole si anam bu nga xamante ne ni anam bu légal la légal mooy maanaam lu nga xamante ne ni bu set bu sell la ndax gis nga ko ni mu yëkkatee suuf si laal ko mu xamal ne moom li muy liggéey si suuf si lay jóge suuf si moo ko jox muy lekk suuf si moo koy jox muy naan li nga xamante ne ni nag ñun jàngat nañu ko mu nekk jàngat bu nga xamante ne ni jàngat bu xel mën a nangu la ba léegi rek mooy jàngat bi nga xamante ne ni ba ñu fi mujjee gis ngeen li nga xamante ne ni noonu la société woon ñu am ay jafe-jafe xaalis am ay jafe-jafe pour lekk am ay jafe-jafe pour naan yàlla nag dogal si kattanam juróomi weer bi mu jàllee ngeen gis ne ñu ngi siy dund ñu ngi siy lekk ñu ngi siy naan ñoom ñoo ñu ko wax ak si seen gémmañ mu nekk mbir mu nga xamante ne ni mbir mu doomu aadama bu nekk war a gën a taxawaat ngir xalaat xool fi jamono bi toll tey ndax kat mbokk yi li nga xamante ne ni moom la doomu aadama bi di sàkku mooy koom-koom li nga xamante ne ni mooy doomu aadama bi moom lay sàkku mooy xam-xam xam-xam nag boo duggee si àll bi di koy sàkk mënuloo ko am te lu dul da nga tax a xaaxaam donc xam-xam ak xaaxaam moo ànd di ngeen di dégg ni nga xamante ne ni noonu la ko bokk yi di faral di waxee ba tey rek day dugg ci biir waxtaan wi di wax ne tubaab yi tey li nga xamante ne ni moom la ñu moom dañ ko jël yëkkati ko ba ci kaw daal di koy dëgg si suuf gas ko daal di koy suul ñun nag loolu la ñu bëgg a jëlaat gas ko daal di koy wane moo tax émission bi di gas di continuer di gas di gasandoo ak yéen di gasandoo ak bépp doomu aadama bu nga xamante ne ni am nga yëg-yëgu ne nasaraan bi mu ngi ñuy faagaagal mënuñu wax ne daf ñuy nax parce que kat ku nangu ñu nax la waaye nag bu fekkente ne ni dem nga ba jàpp ne waa ji daf may nax laaj na nga oñoku jaar fi nga xamante ne ni mooy kuy dem ba xamatul fa nga jóge nga dellu fi nga xamante ne ni foofu nga jóge woon kuy dem ba xamatuloo fi nga jëm nga dellu fi nga xamante ne ni foofu nga jóge woon ba léegi rek nag jàngat bi nga xamante ne ni man maa ko def ça mais personnel loolu man la engagé alhamdulilahi rabil alamin sant yàlla modeste à part bu ñu waree àddina wërngal këpp ñu gis ne tey ji nasaraan yi war nañu ut li nga xamante ne ni moom la olof Njaay di wax garde fou donte bi sax ñoom dugg si nañ ba si biir terrain bi alors gagné parti bi nga xamante ne ni mooy parti bi ëpp waaye nag
ku yàlla dimbali ba nga am taxaw seetlu boobu noonu jot na nga ñëw wax ak sa askan ne leen li nga xamante ne ni mu ngi raam bu dugg si ñag bi nañu ñagaat ñag bi nag mooy boo defee seetlu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu diriger tey ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu gëmal ne lii di bling bling mooy maanaam su ma waxee bling bling mooy ay oto ay avion ay kër yu rafet ay jigéen yu rafet ay jongoma yu rafet ndaam sax képp kuy doom aadama buy dund bëgg nga loolu nga xamante ne ni mooy ab jongoma bu rafet kenn bañu ko waaye nag biling biling bi nga xamante ne ni moom la ñu la gëmloo ne bu fekkente ne ni amuloo loolu tu es sous-développé gars yi il est temps que ñu redéfiniraat li nga xamante ne ni mooy sous-développement nag moom la ñu leen wax xale bi nga xamante ne ni dañu ko jël ba mu nekkee xale ñu utal ko chauffeur mu koy dawalal di ko yóbbu école utal ko iPad utal ko ordinateur utal ko casque écouteur daggal ko ak lépp lu nga xamante ne ni mooy les réalités du monde lépp lu nga xamante ne ni daf koy tax a jëflante ak àddina daf koy tax a xamalante ak àddina ñu coupé loolu digganteem ak moom dugal ko si beneen circuit bi ban circuit lañ ko dugal chauffeur bi koy yóbbu bu demee ba buntu école daal di taxaw xaar ko mu dugg école ñu daal di ñibbisi bu ñu ñibbisee ngoon jotaat mu dem jëli ko xale bi daal di dugg soto bi mu dawalal ko yóbbu ko si kër gi xale bi bu demee ba ci biir kër gi daal di génne ordinateur am wala iPad am dugg si néegam connecté wu fekk yaayam mu ngi connecté wu Facebook moo xam Twitter la nekk moo xam alors voilà beneen site bu mu mënti nekk rek alors ngir dund leneen lu nga xamante ne ni bokkut ak li nga xamante ne ni moom la xale bi soxla donc ñu am séparation boobu nga xamante ne ni moom moo am digganteem ak ay waajuram parce que waajur wu góor woo mu ngi jàpp si liggéey ba nga xamante ne ni moom lay mën a fexe ba di ko jox muy dund di jox yaayam muy dund donc loolu lay jàpp ne mooy dëgg dinañu lekk dinañu naan dinañu am oto dinañu am kër gu ñu climatisé alors dinañu am lépp lu nga xamante ne ni nit ku nga xamante ne ni xelam dafa des bu ko gisee daf leen di ñee loolu la ñuy wax biling biling gis leen na ay ndeysaan ay waay ñii su ma demoon ba mel ni ñooñu nga xamante ne nii nag nax nañ leen ndaxte ñu gëmlew leen ne li nga xamante ne ni mooy alal mooy loolu ñooñu daal di sànku di topp yoon woowu noonu xale yooyu nag dinañu dem ba nga xamante ne nii li nga xamante ne moom la ñuy wax amour maternel ak paternel wala lu nga xamante ne relation humaine la diggante doomu aadama ak doomu aadama day dog sa diggante yow ak ñoom amatuñu cofeel si nit parce que seen waajur bi tamit noonu parce que am na beneen àdduna bu nga xamante ne nii fa la ñu dugg am na leneen lu nga xamante ne nii moom la ñu gëm am na leneen lu nga xamante ne nii moom la leen gëmloo am na leneen lu nga xamante ne nii fa la ñu leen jaarloo mooy même circuit boobu xale yooyu ñoo màgg tey jiite Sénégal xale yooyu ñoom ñoo nekk si banc école yi ba léegi nii neewu ñu ne am njàng baaxul bàyyi nag bokk yi ak xarit yi njàngam yi fi mu ñu jëmee musiba la mbokk yi njàngam yi fi mu ñu jëlee fi mu ñu jëmee baaxul nañu ñu delloo fi mu ñu jëlee fi mu ñu jëmee musiba la ñuy jural bokk yi ak xarit yi ñu defaat taxaw seetlu doomu aadama bi nga xamante ne nii wéy juram amatul diggante boobu ak moom ndax mu ngi ci ordinateur bi mu ngi connecté wu xelam a ngi dox ci leneen moom mu ngi dox ci leneen bu ñëwee bëgg a seetaan télé yaayam ne ko demal fële jox ko beneen fowukaay mu nekk ci fo nekk ci ay jaala nekk ci ay film Mickey papam nekk ci ordinateur yaayam nekk ci ordinateur ba mënatuñoo communiquer mënatuñoo waxtaan ñooñu noonu ñoom ñoo jiite Sénégal kon waxtaan day nekk lu nga xamante ne nii daf leen di déranger benn instant dañuy coupé wu ak réalité àddina bi parce que am na lu bari loo xamante ne ni dootuñu ko xam ndax ba ñu nekkee ndaw la ñu commencé di dund loogu chauffeur bi jël ko yóbbu ko jël ko andi ko duñu waxtaan ak seen waa classe parce que xamuñu nan la ñuy communiquer xamuñu nan la ñuy waxtaanee ñooñu noonu tey ñooy dem ba jàpp nit dóor ko ba mu dee parce que amuñu yëg-yëg si nit jël ab Mickey foo ak moom wala jël jaala moo leen di gënal fuuf
jël ab doom aadama di waxtaan ak moom parce que si monde boobu la ñu ko dugal ñooñu jiite tey ñooñu gëmloo nañu bling bling moom mooy li nga xamante ne nii mooy développement bokk yi on doit redéfinir ce que c'est que le développement mooy moom sa bopp développement mooy xam sa bopp développement bi nga xamante ne ni mooy bi ñu ñuy wax mooy di ñuy comme ni ko suñu grand frère Lamine Mbengue bu Sénégal TV di waxe développement mooy du ñu parce que kat bokk yi li nga xamante ne nii mooy li ñuy dund tey doy na waar li ñuy dund jéggi na dayo li ñuy dund fi mu ñu jëme bu ngeen teelulee jóg bàyyi si xel defaat si xalaat toogaat si waxtaan si dana leen sànq alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin modeste à part du suñu coobare wala bokk si suñu man-man wala bokk si suñu kattan waaye suñu boroom moom la neex mu war ñu yeneeni réew ñu dem si yeneeni réew ñu gis la xew si yeneeni réew mu ne ut xam-xam jar na dem ba Chine loolu nekk wax ju nga xamante ne wax ju wér la wax ju nga xamante ne ni wax ju kenn mënuta teggi la bokk yi comme ni nga xamante ne ni noonu la ko Duudu waxee bëgg na dem bitim réew waaye bu fa demee kat xam-xam la fay uti kon bokk yi bitim réew la fa xew tey doy na waar bokk yi li xew tey bitim réew musiba naarullaahi la bokk yi waa bitim réew ñu ngay rey seen bopp ñañu tubaab yi gëmloo woon ne ñoom ñoo développé bokk yi ñooñu boo demee ba gis leen nga xam ne ils sont sous-développés bokk yi tey réew mi ñu lekk nii fii ñu nekk nii si jàmmalaay siin tey ñii nga xamante ne ni ñoo nekk suñu ginnaaw di dund seen ñaq mbokk yi ñii kenn xamalu leen dara ameluñu kenn bor dugguñu si kenn demuñu si kenn reyuñu kenn kereewuñu bomb kereewuñu missile kereewuñu dara lu nga xamante ne ni dafa war a jàpp doomu aadama sànq ko wala mu faat ko waaye ñëli ñi nga xamante ne ni ñoom ñu ngi sànq doomu aadama yi ñu ngi faat doomu aadama yi du may jóg si di koy wax ñoom Michael Jackson ñi nga xamante ne ni ay milliardaires lañ doon oowee ñooñu nga xamante ne ni bi ñuy dee ay 16 milliards la ñu bàyyi seen compte bancaire waaye dañoo mujjee wax ne ay pauvre lañu ñi nga xamante ne ni ñooy Bernard Madoff mu nga xamante ne moo def ku sàcc bi gën a rëy si àddina alors ñooñu noonu la ñuy wax ne ñoom ñoo yor pays développé yi développement mooy di def ak mbon kon développement mooy lépp luy bon nga jël ko dem ko defal ko ba mu baax nga wane ko ci kaw ne lii moo baax mu ànd ak ñi nga xamante ne ni ñoom lañ dagoon réalité yi diggante ñoom ak àddina ñu xamloo leen loolu gëmloo leen loolu dugal leen ci beneen monde ñu gëm ne loolu mooy développement ñooñu taxaw di ñu wax ne développement nañu ay Amérique di ñu wax ay Japon di ñu wax ay Chine di ñu wax ay Corée di ñu wax ay Australie di ñu wax ay Amsterdam di ñu wax ay réew yu nga xamante ne ni ñoom réew yooyu ñëwuñu fii ba xool li nga xamante ne ni ñun moom moo ñu doy ñun li nga xamante ne ni moom la ñu moom ñun li nga xamante ne ni mooy suñu cosaan waaye ñoom dajale seeni cosaan ak seeni aada nañu lii mooy développement bàyyi suñu teraanga bi nga xamante ne ni nga fegge màggat mi nekk foofu noonu mu màgget ba tëdd si lal bu ne bàyyi leen la bu ne toog leen la bu leen dem kenn du dem bu nekkee ci kër gi lu mu màgget moom mooy yër këram ñu di ko tànnal ay bejjaaw màgget boobu noonu ñu jël ko di ko joosal guru ba mu mokk rumbux bu dee day mëq pon ñu jël sumb defaral ko ba mu nooy nip jox ko muy mëq loolu nga xamante ne ni fii mooy Afrique est-ce que jotul tey ñu won ko tubaab bi ñoom bu ñu demee ci seen réew yooyu noonu nga xamante ne ni yaay ak baay duñu dëkk yaay ak doom dootuñu dëkk ku nekk da ngay beru am sa appartement sa jëkkër sa ñaari doom yéen ñeent ngay daw muy daw ba bu ngeen dajee sax du ngeen am possibilité pour waxtaan parce que waxtaan dootu fa xaj parce que coono moo leen di jàpp ñooñu ñoo ne ñoom ñoo développé ñun ñoo sous-développé par contre gis ngeen fii ni ñuy dundee en communauté toog bekk benn bool lekk ndoo raxasu dajalandoo ci benn taal jaaru waxtaan dajalandoo ci benn télé
donte ba ñu bañ a seetaan télé waaye tey si réew yooyu nga xamante ne ni ñoom la ñu wax ne ay pays développé la ñu ku nekk am télé sa nekk communication daal di dakk jël sa morom rendi ko wala nga jël sa morom daggate ko du dara si yow parce que amatuloo sensation bi neex bi ngay yëg bànneex bi nga yëg si biti nga koy yëgee waaye doo ko yëg si sa biir kër parce que ki nga xamante ne ni moo nekk ci àll ba moom ngay communiquer via Skype via Viber via Line via Facebook ak yeneen ñu nga xamante ne ñu ngi nekk di koy créer pour nag donc lépp lu nga xamante ne ni luy jox nit xam-xam la alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin du si sunuk man la ñu ràññee loolu ñu tudde ko la clairvoyance muy gis-gis bu leer yàlla mi nga xamante ne ni moom la soob moom la neex moom moo ñu xamal ne développement mooy nit xewle nga dajalaatu li nga am yépp donte ba amuloo nga ñëw terale ko ba mbokk yépp xam ne kii wax fa dëgg yàlla ay mbokkam bàyyuñu ko loolu mooy développement demal si réewu nasaraan yi kenn demalul kenn fekk jiwul kenn seet jiwul kenn boo amee sa nawle boo amee sa xarit lu mu for si yow lu mu riche si yow bu ngeen di daje restaurant ngeen di daje ngeen waxtaan foofu dox seen dox ñooñu ñoo nekk foofu si seen réew yi ne ñoom ñoo développé ñun ñoo sous-développé waa ñun nan la ñu sous-développé sàccuñu kenn reyuñu kenn fenaluñu kenn dugaluñu kenn ñu ngi fii si suñuy tool di bay suñuy tool di dunde suñuy tool bu ñu bayee dugal suñu fukki dërëm génne si suñu téeméer bokk ko ak waa dëkk bi gas suñu teen jël suñu ñam bi jël suñu pataas yóbbu ci beneen kër kooku jël dugubam andil ñu jël gerteem andil ñu ñuy bokkante ak li nga xamante ne ni mooy li nga xamante ne ni moom la ñu am te suuf si mënu ko may bu nu jëlee li nga xamante ne ni mooy sunu dugub ñu saaw ko picc yi ñëw jël ci seen wàll bokk yi bay sunu xaal dunde bay sunu ceeb dunde mbokk yi dugg ñu ci kenn defuñu kenn dara ñun lañu ne ñun dañoo sous-développé ñoom ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi ñuy indil beneen mode muy mode franc-maçonnerie jël la dugal la ci système bu nga xamante ne nii pour may la alal la pour dugal la ci li nga xamante ne nii lu lay sànk la gëmmaloo la circuit boobu mu ngi fi ba tey mooy njàngum wala njaaxum nasaraan mi nga xamante ne nii moom la ñu jël imposer leen ko bokk yi newuñu jàng baax na waaye boo jàngoo ba nepp na nga xool voir clair bi na nga xool la clairvoyance bi na nga xool li nga xamante ne nii mooy gis-gis bu leer nga dolle koo ko ni nga ko mën a dolle koo nii la man lu ma jàng lu ma jàpp dinaa seeti sama mbokk ma nekk ci Fongolemi lu ma nekk ci ay activité dinaa oo sama mbokk ma nga xamante ne nii mu ngi ci ginnaaw Manhattan lu ma nekk ci alal lu ma am alal dinaa seet ci sama mbokk yi nga xamante ne nii ñu ngi fii ci jàmmalaay siin mbokk yi soo fekkente ne ni teraanga dafay dem ba xañ la sa diggante ak say mbokk xañ la sa diggante ak say nit mbokk mi dangaa ñàkk mbokk mi teraanga soo fekkente ne ni dafa dem ba di la dugal ci ay bor mbokk mi yow dangaa ñàkk tu es sous-développé mbokk mi soo fekkente ne ni sa am-am dafa dem ba tere la dund happiness mbokk mi ngay nekk ci stress mbokk mi yow dangaa ñàkk mbokk mi sa alal soo fekkente ne ni dafa dem ba nar la dofloo ba nar la perdre la sa ay réalité mbokk mi dangaa ñàkk mbokk mi ñëwaatal ci kaw suuf mbokk mi bàyyi waatal sa xel ci kaw suuf mbokk mi na nga bàyyi sa xel ci ne alal mooy foo dox nga siggi mbokk mi nga tey jël commencé fukki dërëm nga jël kaani comme ni mu la ko waxee jëmbat ko mu am ay doomi kaani nga jëmbataat ko mu meññee indil la junni mbokk mi junni boobu nga jënd ci ay bant ñaam bi defaraat ko mbokk mi ñaam bi jooju màgg amal la juróomi junni yooyu nga jëlaat ko jënd ci liibaru dugub nga ji ko mu génn la lu tolloo fukki tonne mbokk mi nga am ci 150 000
nga jël sa 50 000 jënd si xar mbokk mi nga jël sa 100 000 yi dem ut si sa soxna mbokk mi sa soxna si dugg si àll bi di taxan di bees gerte di root si toon yi teen yi duggul si dara demul si kenn nekkul si kenn mbokk yi nga dund sa dund tranquillement am sa happiness nga dund si àll bi dund fraîcheur dund la réalité dund la vérité dund la naturalité dund li nga xamante ne ni mooy lu oxygène lu naturel mbokk mi di dunde sa xel di dunde say xalaat mbokk mi su fekkee lu ma lay wax nii waxu dof la yow bul dof ndax dëgg du romb ab nopp mbokk mi maa ngi lay ñaax maa ngi lay owaat à la réalité foo mënti nekk Chine Corée Australie Jamaïque Brésil foo mënti nekk si àdduna bi yaa moom sa bopp dellu sil si sa réew nga liggéey ngir sa réew foo mënti nekk mbokk mi dundal sa tranquillité dundal sa conscience dundal sa xel suuf si ñun ñoo ko moom te li mu ñu mën a apporter dafa bëri li nu suuf si mën a apporter moo bëri dina la apporter sa ngor apporter la sa jom apporter la teraanga bu nga xamante ne nii moo ëpp fuuf teraanga bi nga yaakaar ne mooy teraanga te mbokk mi njàng mi nga xamante ne ni moom lañ ñu gëmal lii ñu gëmloo ñu ngi ñu fay dugal ñu ngi fiy dugal sunuy doom te su ñu ngi gën a sànq sunu askan ñu ngi gën a indi yeneen xeet dugal franc-maçonnerie bu ñu génnee sa franc-maçonnerie dinañ dugal leneen képp kuy wax ngir dëggal l'islam ñu jël la dugal la ci système bu nga xamante ne nii mooy système bi nga xamante ne nii dañu tëj sa gémmañ ngir gën la sànq ngir gën a suul diiney l'islam wala boog suul diiney christianisme wala suul képp ku nga xamante ne nii da ngay dunde sa ngor parce que am na lu ñu la gëmloo ne moom mooy développement mooy limousine yi nga xamante ne ni moom lañ lay créer mooy jet private bi nga xamante ne ni moom la ñu lay créer mooy hôtel yu rafet yi nga xamante ne ni moom la ñu lay utal mooy palais yi nga xamante ne ni moom la ñu lay utal mbokk mi ngor mooy koroog boo deewee mbokk mi développement mooy koroog boo deewee mbokk mi développement mooy koroog boo janoo ak sa boroom mbokk mi développement mooy koroog booy dox si biir yomal xiyaam wala bis penc mbokk mi développement mooy nga moom sa bopp mbokk mi développement mooy nga moom sa bopp mbokk mi développement mooy nga moom sa bopp li ñu la wax ne mooy développement dañu lay maa loolu du développement sous développement la ñu ngi reyante mbokk mi ñu ngi xaru mbokk mi stress mu ngi leen di rey sa jabar mu ngi lay fóotloo sa jabar mu ngi lay paaseloo sa jabar mu ngi lay lemloo sa jabar mu ngi lay weeruloo sa jabar mu ngi lay menaceloo nga wax sa jabar taxaw tàccu la si biir bitim réew wala sax fii si biir Sénégal ne la tëjal sa gémmiñ j'ai le droit à la parole la démocratie nag foo ko teg droit de la femme nag foo ko teg égalité nag ne la foo ko teg tubaab bi dax lépp lu nga xamante ne nii ngor ak aada ju baax ju nga xamante ne ni moom la fi sunu maam yi bàyyi woon andil ñu leneen lu nga xamante ne ni teguñu fa dara pédophilie mbubu mu weex mu nekk ñu gàkkal fa teg fa lu ñuul képp ku nekk ci lislaam ñu fexe ba tilimal la sànq la jaaxase sa xel ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu yóbbu ci ba nga école yi yóbbu leen ci universitaires yi yóbbu leen ci ay bitim réew ci yeneen i àddina gëmloo leen yeneen i xalaat wanloo leen yeneen i xalaat ba tey képp koo gis rek mu weextal rek gàkk rek ngay gis ci moom déex a déet bokk yi l'islam amul dara lu bon diine christianisme amul dara lu bon képp ku nga xamante ne ni diine ngay woote mënuloo am lu bon ñoom ñoo bon ñoom ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi fexe ba nit ñi dugg ci leneen lu nga xamante ne nii lu bokkut ak li ñu xame woon taalibe ana ban taalibe moo am bor an ban taalibe moo dugg ci musiba mënuma wax te duma cité ki nga xamante ne ni mooy sëriñ bu CCBM mu nga xamante ne ni moom taalibe la jaar na ci taalibe ak ñeneen ñu nga xamante ne ni man xamuma leen te ñu ngi fii nii boo demee Lamp Fall FM ña fa nekk boo demee université nga gis kii nga xamante ne ni mooy ibaadu yi boo demee nga gis ñi nga xamante ne ni ñooy ñi nga xamante ne ni ñooy sama mbokk murit yi nga xamante ne ni jaar nañu ci ak taalibe
jaar nañu si ak tumuranke tey jii nii apport bi nga xamante ne nii loolu apporte na leen que tey li nga xamante ne nii am bi nga xamante ne ni am nañ ko tey jaar si daara xam li nga xamante ne ni mooy daara moo leen may loolu tey bu ñu gisee taalibe buy yalwaan ñu jël ko foto ko wan ko àddina bi yëpp bu ñu gisee benn musiba bu nga xamante ne ni rax na foofu ñu jël ko wan ko àddina bi yëpp ñu ne sëriñ si dañuy tëddee taalibe yi jël loolu siwal ko ci àddina bi yëpp gàkkal lépp lu nga xamante ne ni mooy l'islam mariage précoce bu fekkente ne ni da ngaa takk ab xale ñu jël ne xale bi ki ko takk ab pédophile la ñoom boo mooyee ñu ne Sénégal dama toog gis benn journal bu nga xamante ne nii lan la ñu bind ci journal bi ñu ne xale boo demee Sénégal xale bu am 15 ans rek biiral nañu la tubaab bi ñoo bind loolu noonu ak ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu canaliser dugal leen ci circuit bi mooy la presse parce que tey jii nii Sénégal bu Sidi Lamine taxawoon ki nga xamante ne ni mooy El Hadj Ndiaye taxaw ki nga xamante ne ni mooy RDV taxaw ki nga xamante ne ni mooy Salam bu Sénégal taxaw ki nga xamante ne ni mooy Lamine Mbengue bu Sénégal TV taxaw ki nga xamante ne ni mooy Youssou Ndour bu TFM taxaw ne Sénégal kat lii la ñu fi wax Macky Sall jàpp si Serigne Makhtar ki nga xamante ne ni mooy waa Kër Ndiassane ñu jàpp si ki nga xamante ne ni mooy bukkunte yi jàpp si ki nga xamante ne ni moo fi togg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàpp si bu boobaawee Sénégal mun nañ ko canaliser waaye nag boo demee ba yéefar yi am réew mu mel ni Asie jël seenam réew ñu ne tey lii moo fi am ñu xëy dawale ko si Japon gi yëpp mu wàcc si note bi wàcc si bureau yi ñi nga xamante ne ñoo seede service yi wàccee note bi si éléments yi ñu ne tey lii la ñuy def Japon loolu kenn du ko weesu doo dox si seen télé ba gis ay nit ñuy fóonante tey de réew mu nga xamante ne ni 98% ñu ne ay jullit lañu jullit réew moomu noonu moom la ñuy jël fii si Sénégal ñu di fi wane ay musiba ñu canaliser leen si benn système bu nga xamante ne nii da ngay dem si yeneen réew yi nga xamante ne réewu nasaraan yi li ñu fa am bokk yi. Reconscientisons-nous nañu delloo si waat suñu xewal te ñu redéfinir lu ñuy wax développement bi ñu wax mooy bi ñu ñuy maa du may jóg si di koy wax loolu mooy sous-développement ñooñu dañoo ñàkk ñooñu dañoo torox ñooñu dañoo tumuranke ba pare bugg ñu tumurankeloo bugg ñu dugaloo si ay musiba xale yooyu tey nga xamante ne ni fexe nañu ba duñu dugg si sëy xale yaa ngi nii tumuranke ñu ngi leen di biiral 15 ans 13 ans ñooy am ay doom pédophilie ñooñu nga xamante ne ñoom la ñuy wax ay pédophile fu nekk la ñu nekk si àddina ñoom ñoo leen gën a doon ay pédophile li nga xamante ne ni moom la ñuy wax polygamie tey ku ko si deful si yow yaa ngi nekk si yeneen jigéen di moy ak ñoom di nekk si musiba ñu ne dañ ko fiy dindi égalité ñu jël jigéen yi dugal leen si bureau yi bu ñu demee ñu tàpp seen i taat yi yeneen góor jël leen di leen fowe te ñu ngi bàyyi seen borom kër si kër yi ñoom ñoo créé système boobu noonu jël jigéen ji nga xamante ne dafa waroon a nekk si këram toppatoo foyer am ñu jël ko yóbbu ko si àll bi alors di ko fowe jël ko def ko comme jaala mu bàyyi borom këramam su wàccee 18h alors ne dama am heure supplémentaire maa ngi wàcc 21h fekk mu ngi tëdd beneen góor nekk si musiba waxuñu ñëpp règle boo gis am na exception am na ñu baax am na ñu bon waaye ba ñuy wax ne jigéen na toog si peggub ndeyam toog si buntu këram lii la ñu doon bañ tey góor da ngay wax sa jabar wax taxaw di la réclamer ay droits yu nga xamante ne ni musiba la lay jural lu mu jër chaque mariage bu nga xamante ne ni célébré nañu ko mariage yooyu noonu 10 yi alors balaa déwén 5 yëpp dañuy tasaaroo wala bokk 7 yëpp tasaaroo xale yi nga xamante ne ni newoon nañu ne duñu leen may ñi nga xamante ne moom la ñu wax mariage précoce xale yooyu noonu tubaab bi mu créé système yooyu ba pare amul leneen lu nga xamante ne ni lu positif la loo xamante ne ni moom la fi teg waxoon naa leen ko si Japon boobu man naa ngi taxaw si foofu nga xamante ne ni moom la ñuy wax Kobe si yére yu daggat yooyu nga xamante ne ni moom ngeen ma gisoon ma sol ko ma ne leen foofu noonu seen immeuble yooyu ngeen di gis seen building yooyu nga xamante ne ni moom ngeen di gis nit dina dee ci biir ba nëpp ba saxe ba wow te kenn du ko yëg parce que ku nekk mu ngi dund bopp sa bopp mbokk yi mënuma dugg si oto kenn gis ma xamuma ko mu yëkkati paasal ma ñu ne loolu sous-développement la mbokk mi mënuñu gis ne pot yi nga xamante ne nii
daf fi nekkoon ñuy jéem a xeex bépp religion nag laa wax waxuma diine l'islam yëpp waxuma diine l'islam rek de képp ku nga xamante ne religion ngay défendre man maa ngi ànd ak yow ak religion bu mu mënti nekk clairvoyance mu ngi ànd ak yow si loolu nga xamante ne ni moom ngay défendre pour ñi nga xamante ne ni ay musiba la ñu andi pour ñi nga xamante ne ni franc-maçonnerie la ñu jël pour ñëw xañ na suñu teraanga nañu daw ñëw si àll bi bu ñu jëlee suuf si ñu bay ko dinañu mën a dund tranquillement dinañu mën a am suñu jàmm dinañu mën a am suñu teraanga te kenn duñu noot te kenn du jël suñu bakkan bi roof si jaaru duñu nodd nañu bañ duñu ñoddi du moins nañu bañ nañu moom suñu bopp nañu moom suñu bopp nañu moom suñu bopp ñu ngi ñuy sànq ñu ngi ñuy andil ay jafe-jafe ñu ngi ñu bëgg a lor ñu ngi ñu bëgg andil leneen lu nga xamante ne nii bokkul ak li nga xamante ne nii moom la ñu xamoon li nga xamante ne nii nag yàgg naa di koy wax te du may jóg di koy wax moo nekk ne kii nga xamante ne nii moo jiite tey tarixa Tijaaniya ak ki nga xamante ne ni tey moo jiite diine Laayeen ak ki nga xamante ne ni moo jiite tarixa Murit ak ki nga xamante ne ni moo jiite tarixa Ñaseen ak ki nga xamante ne ni moo jiite Omarien yi ak ki nga xamante ne ni moom moo jiite buukante yi képp ku nga xamante ne ni yaa ngi nekk ba si Abbé Théodore Sarr bi nga xamante ne ni moom moo fi nekk tey jii nii maa ngi ne nañu toog leen ngir yàlla ak jëmmay yonent bi ngeen reconscientiser le monde on peut redéfinir ce que c'est que le développement wan leen ne nous sommes développés su ngeen àndulee si loolu nag man ànduma si li ngeen ànd te mënu leen ma oo si li ngeen nekk ba ma fekk leen si li ngeen nekk parce que xam naa ne li ngeen nekk li koy tax a nekk mooy ngeen wax nit ñi la vérité ngeen toog ngeen reconscientiser le monde ñu redéfinir li nga xamante ne ni moom la ñuy wax développement parce que développement mooy moom sa bopp développement mooy am sa ngor développement mooy am sa teraanga développement mooy li ngay nekk te nga xamante ne ni yow yaa ngi si nekk te mu wóor la ne mooy dëgg bu ko ragal a wax yuuxu ko ci kaw ba àddina bi yëpp dégg la yuuxu ko ci kaw ba àddina bi yëpp xam ne yow yaa nekk ci dëgg nga wan leen ne li mooy dëgg loolu mooy développement tant que nag loolu amul maa ngi ootewaat maa ngi lancé waat appel ne man li ñu wax ne moom mooy développement àddina du ko yàgg mukk ba ma nangu ne mooy développement parce que xam naa ne ce sont des pays sous-développés mënuñu toog mësuñu ñëw Afrique xamuñu Afrique toog seeni réew bu ñu waxee G20 dajale ñeenti réew wala juróom fukki réew ne ñi ñooy àddina bi ne ñi ñoo développé ne ñële dañoo sous-développé te lépp lu nga xamante ne ni soxlaa nañu ko fii la ñu koy jël mujjantal ko andil ko fii nii si Afrique seen déchets yëpp seen mbalit yëpp lépp lu nga xamante ne ni lu bon la ñu jël ñu ko andil ko fii si Afrique ñu ne ñun dañoo sous-développé ñun tamit ñu ne waaw ñun dañoo sous-développé nous ne sommes pas sous-développés su fekkante ne yéen da ngeen naa nangu ne da ngeen naa sous-développé man Ousmane Niankodji je ne suis pas sous-développé man kuy développé si àddina man maa la gën a développé parce que xam naa sama bopp te xam naa fi ma bokk te xam naa ne Sénégal Afrique am réew du développé ba gën ko développé kon bokk yi ak xarit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu si seen dog fii la woon si Jàmmalaay Siin